أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى وسلم وبارك على سيد المرسلين محمد وآله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين إلى يوم الدين lii mooy téereb Sëriñ Tuubaa bi tudd Nahju Qadaa'il Haaj yoonu faj aajo maanaam nit nan lay def ba aajoom faju la ci gën a gaaw mooy sàmmoonteeg teggiin téere bi day jàngale teggiin yi nga xam ne ab julit rawante na ab taalibe moom la war a jéem a amee moom nag deful ay buntu ak i dog li ngay njëkk a gis daal mooy tàmbalee bismillahi rahmaani rahim teg ci julli ci yonante bi teg ci ay wax yu am njariñ yoo xam ne dañ koy tuddi ay xikam te yi ci ëpp sëñ bi waxu ko da koo toxal rekk indi tàmbalee ko gannaaw wax yooyu nag mu bindaat beneen bismillahi rahmaani rahim door a tàmbali way téere bi naka mu xamle boppam sant yàlla julli ci yonante bi daldi wax téere bi ak li tax mu taalif ko ak li téere bi ëmb soññaate bu baax a baax itam ci ñu fonk ko xam ko te di ko jéem a jëfe day def nag bu indee ay way dellu saraa ko leeral lam jublu woon ca way ya bismillah mi ngi tàmbalee ci bismillahi ci tudd turu yàlla laay tàmbalee samay wax arrahmaani yàlla ki aji xéewle xéewal yu dijj yi arrahim yàlla ki aji xéewle xéewal yu sew yi dafa tàmbalee turu yàlla addis ba nee na woon seen mbir yi am solo dee luñ ko tàmbalee turu yàlla ndax luñ ko tàmbalee wut du am barke ba barke ba day manqué arrahman arrahim sëñ bi da koy firee moom arrahman yàlla mi yërëm ñépp ci àdduna nga xam ne yërmaande àdduna ji moom ñooy weddee kay mooy sax ca lañu arrahim nag di yàlla mi yërëm ci àllaaxira ña gëmoon rekk wasalla yàlla na dolli tedd nga allahu yàlla xalaa sayyidina ci sunu sang muhammadin muhammad wa xalaa alihi ak ca ñoñam wa saxbihi ak ay saxaabaam wasallama temu doon leen wóolu baatam doon leen mucc tasliman dolli wóolu mbaa nga ne ak musal dafa bind bismillahi rahmaani rahim teg ci julli ci yonante bi ñaanal ko yàlla dolli ko teraanga ak mucc ak jàmm moom ak mbokkam ya ko gëmoon ak yu saxaabaam xasbunaa doy nanu allahu yàlla wa ni'mate baax na wala wa ni'mate amul moroom al wakiilu yàlla mi nu wakiirlu xasbunallahu wa ni'mal wakiilu mooy nun dey doyloo nanu yàlla te yàlla doy sëkk ku yëkk yàlla say mbir rek fekk nga ka gën a doy nga dénk ko say mbir innamal a'maalu naka jëf ya binniyaati nekk nañ ca yéene ya wa innama li kulli mri'in naka ñeel na séppus cam maanaam ñeel na képp nit rek maa la nga xam ne nawaa yéene na ko innamal a'maalu binniyaati ab addis moo ca tàmbalee dañuy wax ni bokk na ci addis yi gën a ëmb léppi diine te mooy jëf ju ne yonent bi ne mi ngi takku ci yéene su yéene ja sellee lu jëf ja tuuti tuuti daldi rëy lool fa yàlla te mën naam sax mu tuuti fi nit ñi waaye nag bu yéene ja sellut jëf ji lu mu rëy rëy fi bëti nit ñi du tollu nenn fa yàlla te mu ne kenn ku ne nag
la mu yéene rek la am ndax la mu yéene rek lañ koy fay. wa fil xikam yi nekk na ci xikam yi maanaam nekk na ci wax yi am njariñ man talaba ku sàkku al amra mbir ma wajada te mu farlu wajada mu am ko wa man qaraa ku fëgg albaaba buntu ba wala ja te mu nóoru mooy sax ca fëgg ga wala ja mu tàbbi. ña xam gu jariñ wax nañu ne kuy wut mbir te farlu ca def ci kem sa kàttan yàlla mën naa def nga am ko. ñu ne it ku taxaw ci buntu ba di fëgg rek te deltu gannaaw yàlla mën naa am buntu ba ubbiku nga dugg ca biir. loolu li muy tekki mooy jaam bi daa war a xam la mu war a bëgg mu bëgg ko ngir yàlla di ko wut nag te mu jaral ko lu ne su ko defee rek yàlla mën na ko koo may. wa fiiha nekk na ca xikam ya maanaam ci wax yi am njariñ man am saka ku jàpp mbaa nga ne ku bàyyi xanil fodooli walis caaxaan xodda kon limaaleef ko min arbaabil xuqooli ca waroom xel ya. wax nañ ne ku téye sa bopp ci caaxaan maanaam fexe ba doo dugg mukk ci dara luy caaxaan ku mel noonu buñ dee wàññi ña yeewu faw ñu boole ko ca. koo xam ne moom du jege daray caaxaan buñ dee wàññi ña yeewu ñamati xel faw ñu wàññiwaale ko ca. wa fiiha nekk na ci xikam ya man laa yusqitu koo xam ne du merloo nafsahu bakkanam laa yurdi du gërëmloo rabbahu boroomam. wax nañ ci wax yi am njariñ ne koo xam ne daal lu bakkanam bëgg rek mu fekk ko ca du naqaral mukk bakkanam du am mukk ngërëmul yàlla ndax bakkan moom lu bon mbaa lu amul njariñ rek lay digal boroom. kon nag koo xam ne lu mu bëgg rek nga fekk ko ca doo ko naqaral mukk doo am mukk ngërëmul yàlla. wa fiiha nekk na ci wax yi am njariñ man faala kuy def macha la ko soob laqiya mu taseeg maasa lu ko naqari. wax nañ ci wax yi am njariñ ne kuy def la ko neex rek du seet ba xam lu yelloo def la am déet lu ko neex rek lay def faaw muy taseeg lu ko naqari teeg ëllëg te du ca mën dara. wa fiiha nekk na ci xikam ya man laazama ku taqoo mujaahadata nafsihi jihaat ak bakkanam faasa kon mu texe xinda xulooli ramsihi fa wàccuk bàmmeelam. mu ne wax nañ ci wax yi am njariñ ne ku sax ci bëreeg bakkanam bañ koo topp ci la ko neex te teg ko ci lay dëgg dana sonn sax te dana metti waaye bu wàccee ci bàmmeel rek fa lay noppaloo faw du gisati ab coona. wa fiiha nekk na ci xikam ya man taabaxa ku topp ar rasoola yonante bi naa la mu am xayra suulin gën ji pajug aajo. wax nañ ci wax yi am njariñ ne ku topp yonante bi faaw nga am ngën ji pajug aajo ndax yàlla moo ne man yutahir rasula faqad ataaha Allah. ku topp yonante bi topp nga ma kon te ku topp yàlla topp yonante bi faaw mu am ngën ji pajug aajo. wa qaala wax na jaamiu haadihi l xikami aji dajale yi lay xikam baytan bayit waaxidan wuti wenn fi haadal maana ci mili maana wa huwa moom nag mooy wa kullu man képp koo xam ne saama woor na xanir rada ili walis xeeti caay-caay yi fa innahu naka kookee yuftiru dana doge bil fadaili ci ngëneel ya. mu ne man mi nga xam ne maa doon boole wax yu am njariñ yii tàmbalee ko saa téere bi am na bayit woo xam ne maa ko wax te mën naa dugg ci wax yu am njariñ yii mooy dama ne woon ku sori xeeti caay-caay yi yàlla dal koy takkaayale xeeti ngëneel yi mooy faawu jaam bi day sumiku ba set sangu ba set sori lépp loo xam ne lu yàlla taamuwut la
yàlla doo ko takkaayale xeeti ngëneel yeeg daraja ya wala hu ñeel na ko aydan ba tey ziida yàlla na dolleef ko faydan ak bëbb wala baawaanuk may baytun bayit aaxaru waneen fi haadal maana ci mili maana yanzimu dana way maana qawli cheikhihi maanaam waxi sëriñam ba radiya yàlla na dollee gërëm allahu yàlla taxalaa kawe na an walis ko waxuwa moom moo di dawlatul baatili nguurug neen saaxatun wenn waxtu la wa dawlatul xaqi nguurug dëgg ila saaxati jëm na bis penc bi ko sëñ bi waaye nag mu ne alxaqu thaabitun wa amal baatilu wa in ala fa zaaxiqun wa saafilu alxaqu dëgg ga thaabitun aji sax la wa amal baatilu ndaal neen muy caaxaan wa in ala ak doonte kawe na maanaam jëm na kaw fa zaaxiqun aji naax saay lay doon wa saafilun te aji suufee sëñ bi dane ba tey am na weneen bayit woo xam ne maa ko wax te mën naa dugg ci biir wax yu am njariñ yi waaye nag cosaanal wax ja moom bàyyikoowul ci man dafa bàyyikoo ci waxi sama sëriñam boobu nag dafa mel ne Abdul Qadir al Jilaani lay wax ndax moom daa fekk ay waajuram nekk ci yoonu Qadir nee nañu sax teel naa fab lool wirdu Qadir mu ne sëriñam boobu daa waxoon ne nguurub caaxaan du yàgg waxtu rekk lay doon nguurub dëgg nag moom amut fu muy yem ba bis penc sëñ bi way ko ne dëgg day sax rekk faw caaxaan nag moom ak lu mu yëkkatiku ba ñëpp di ko séenit day jekki-jekki naax saay rekk daanu fi suuf maanaam caaxaan daal moom lu mu yëkkatiku ci suuf rekk lay mujj du amuk mucc mu dellu bindaat nag bismillahi rahmaani rahim doora tàmbali way yi ne qaala wax na ibnu cheikhihi doomi sëriñam allazi ka nga xam ne laa yaxmadu du sant fi nafsihi ci boppam si wasmihi lu may aw turam ñu koy wax ndare aw turam ahmadu te mooy ahmadu mi ngi door a xamle boppam ne moom waajuram mooy sëriñam kon doomi sëriñam mooy taalif waajuram nag moo ko jàngal xam-xamu diine teete ko ci yoonu xaadir wu nga xam ne ca la nekkoon mu ne moom mi taalif nag gisul ci boppam dara loo xam ne lu ko neex la lu muy darajawoo la lu may rek turam wi muy ahmadu ji tudde gi ñu ko tuddee yonante bi rek moom rek la gis ci boppam loo xam ne lu jara sant la lu jara darajawoo la waaye gisul ci boppam dara loo xam ne lu mata geesu la lu mata jàpp ne am na maanaa lu may rek tudd gi ñu ko tuddee yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moom nag yàlla mi naroon muy ku dàmbe lépp da ko xiirtaloon ci képp kum gis rek rafet njort ci yow rek def lépp sëriñ ñaan la wird mbaa ñaan la nga yeesal ko wird woo xam ne fekkan na mu yor ko mujj nag nee na ma seetlu ne bari na ñu ma yaakaaroon ne àgg nañ ci àgguwaay ba ndekki àgguñu ca àgguwaay ba mu ngéejoo woon nag yàlla jox ko wird joxin woo xam ne day bàyyi ko ci koo xam ne àgg na ci àgguwaay ba ci coobare yàlla nag yoroon na gannaaw wirdu xaadir wirdu tiijaan
ak wirdu saadili mujj nag yàlla defal ko alquran rek muy wirdam defal ko yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam moom rek mu di sëriñam bi dox digganteem ak boroomam ba sax naari Cheikh Sidiye yi dañ ko daan laaj na ko waaw lu tax ngay tuddoo waa kër Cheikh Sidiye yi ni ñooy say sëriñ mu ne leen loola ay jamono la woon waaye nag bi yonante bi wëlbatikoo di ma tërbiyaal boppam dafa araam ci man may geesu keneen ku bokkut ak moom ndax loolu sore naag teggiin moo tax nag yonante bi rek mooy sama sëriñ teewul nag may sàmm orma ja ci sama digganteeg mboolem nit yàlla yi mu ne nag yàlla da koo baaxe ba mu nekkee ca géej ga yàlla yebal Jibril mu fàtteloo ko lépp lu ko nit ma sa jox Jibril rekkee ko ci moom maanaam fàtteloo ko ba mel ne xamatul dara ci lu ko nit ma sa jox yàlla door yebal nag Jibril mu jaar ci yonante bi joxaat ko yetti wirdu yooyu yëpp wirdu xaadir ak wirdu tiijaan ak wirdu zaazil jox ko it ndigalul mu di leen joxe moo tax sëñ bi wirdu yëpp la daa joxe jox ko Jibril mu jaar ci yonante bi mu jox ko nga xam ne kon lam doon géejoo ci am wirdu yooyu ci ñi amub àgguwaay mel na ne amee na ko foo xam ne mooy àgguwaay bu féete kaw beneen àgguwaay mënu koo féete kaw bi mu ñibbisee nag ba nekk gànnaar ca Sarsaara ci bisu àjjuma ci weeru koor ak yonante bi feeñu ci njéeméer du ay nelaw du dara sako nag wirdam wi nga xam ne mooy al wirdu al maxuudu minallahi bi waasitati rasulillahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam gannaaw bi ko yàlla joxee wirdu boppam nag la wax ne ku mën a boole wirdam wi ak weneen kon fa huwa nuurun xalaa nuur kon loolu leer la ci kaw leer ku mënta boole wirdam wi ak weneen nag nga yem ci wirdam wi alhamdu xeeti cant yépp lillahi ajiyey la ñeel yàlla maanaam yàlla ko yeyoo allazi yàlla mi nga xam ne xadd satara suturaal na maha ibi samay ayub wa kaana te mu nekk lii ñeel ma wa nasara te mu dimbali ma subhanahu soreelal naa ko lépp lu yellul ci moom rabban mbir mu muy buur kariman bu di aji tedd jaada bopp tabe na lii ñeel ma bi maa ci loo xam ne xadd xaada wommate na li shukrihi jëm ci ak cantam daa tàmbalee ci sant yàlla mi nga xam ne nee na moo ma baaxe suturaalal ma samay sikk nekkal ma dimbali ma yàlla sunu boroom dama nekkal di ma dimbali di ma suturaalal samay sikk fekk na ñoom nag la ñu tuddi sikk bu doon ci keneen ay baax baax ak ay ngëneel ak ci daraja lay doon li ñuy wax naa xasanaatul abraari sayyiaatul muqarrabiin mi ngi sant yàlla nee muy buur bu tedd boo xam ne dama may ba may ma loo xam ne mënuma ko cee ñàkk sant wax wa moom allazi mooy ka nga xam ne jaala def na xusnal adabi rafet teggiin yux fii muy nëbbu jahalatan réer ak ñàkk xam waxu baxa nasabin ak bonuk askan borom bi muy sant ka tagg nee na mooy ki nga xam ne dafa def teggin yu mat yu rafet ku ko amee rek boo xamut it ñu defe ne yaa fi ëpp xam-xam boo bokkul ci askan wu baax it ñu defe ne
ci askan wu baaxa baax nga bokk kon rafeti teggin day nëbbu ak xamadi ak bokk ci askan wu yamaay wa qassa te mu jagleel ahlal ilmi ñooñ xam-xam wal aadaabi ak i teggin bil fawsi ci ak tuufu bis sawaabi ci ak jub wa tawaabi akub yool yàlla mi dogal ne moo dogal ku boole xam-xam bu wér ak i teggin texe nga ndax yaa ngi ci jub te bu ëllëgee bu la yàlla fayee tuyaaba ja rek sa xol dana gën a sedd tumma salaatu topp dolli teraanga bi salaamin ànd ak dolli wóolu raaqin guy aji yéeg maanaam guy aji kawe alal lësi yàlla nekk ca ka nga xam ne irtaqaa yéegoon na alburaaq ci kaw alburaaq sayidina mooy sunu sang ad daax yi ka doon aji woote ilal xallaaqi jëm ci bindaagon bi mooy yàlla mi sàkk lépp bi ahsanil aadaabi ci gën jaa rafeti teggiin fil axlaaqi ci jikko ya muhammadin moo di muhammad wa alihi ak ñoñam as-subbaaqi ña di way raw wa sahbihi ak ay saxaabaam alxaawiina ña di way làq fadlal baaqi yi ngëneelal yàlla mi aji des maanaam yàlla mi dul jeex mukk gannaaw sant yàlla da cee teg julli ci yonante bi nga xam ne nee na moom la yàlla mayoon mu yéeg ci alburaaq wuy ji boroomam ci asamaan boroomam déyaaleeg moom mu door a dellu si yàlla yebal ko muy woo mbindeef yi jëme ci seen boroom te nam doon wootee lépp di teggin ya gën a rafet ak jikko ya gën a tedd ak teggin ya gën a rafet ca la doon wootee jëme ci yàlla sang boobu yal na ko yàlla dolli teraanga ak jàmm dolli ko mboolem mbokkam yu baax ya ak saxaabaam ya baax na baax ba yàlla jagleel leen ngëneelam fa asbatoo te ñu saxaloon an nusha laa biire bilaa shiqaaxin ci lu dul ŋaayoo mooy jiwoo ka wuutee ko xëccoo id ngir malakoo moomoon nañu an nu foosa bakkan ya bistirqaaxin ànd akuk jaamuloo maanaam def seeni bakkan jaam fa at la foo te ñu sànkoon al amwaal alal ya bil infaaqi ca dundule ga bilaari a innaasi ci lu dul ngistal nit ñi wan nifaaxi akuk naafiq saxaaba yooyu day dañoo saxoon ci di laabiire ñi gëm yàlla ñépp doon benn amuñu woon genn xëccoo ci seen biir te la leen mayoon loola kat mooy moom gañ moomoon seeni bakkan ba def seeni bakkan ay jaam bakkan ku ko moom rek sa lépp daldi defaru ñoom dañoo moomoon seeni bakkan ba def seeni bakkan ay jaam moo tax ñu man lañu mënoon moo tax daanañu fab seeni alal di ko def ci yoonu yàlla te ànd caag sellal yàlla dong tax ngistal nit ñi taxutoon ak naafiq taxutoon te am na ñu yàlla na toowoon ñu daan joxe seeni alal ci loo xam ne ngistal dong la wala ak naafiq ndax booba naafiq daa yaatu woon ci jamono yonante bi ndax ndegam booba ku nanguwuta gëm dugg ci lislaam ñu woo ko woo mu bañ dañuy xeex ak moom te buñ ko jekkoo faat bakkanam fab alalam boole ci loolu nag moo tax naafiq bari woon na di wax ne man gëm naa te fekk na gëm ga nekkul ca biir loolu lépp nag saxaaba yi moom yàlla leen ca musaloon wa wasiqoo te ñu dëgërlu woon bin naafi'i ci yàlla mi aji jariñe ar rasaaqi kadib wërsëgalekat tawakkulan ngir wakkirlu alayhi ci moom fil arsaaqi ca wërsëg ya dañoo doyloo woon yàlla xam ne yàlla mooy wërsëgale luñ am rek delloo ko ci yàlla yàlla sottil leen lu ko ëpp ndax su borom ne wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifu wa huwa khayru rasiqin
lu waay am te atan ko joxe ngir yàlla rek fu mu geesoo gis ko ko atana jox lu tol noonu mbaa lu ko ëpp lu ko gàcceel ngir yàlla kaanu nekkoon nañu dawin tilaqin di waroomu boy mooy dem ak départ ilal uxra jëm alaxira id waajaxoo ba ñu jàkkaarloog ab darrata wujj wa bi talaaxi ci passé ne ñoom saxaaba yi dañoo xamoon ne àdduna wujju alaxira te yaari wujju neexuñoo boole ñu daldi jàkkaarloog àdduna fase mu dog dëgmal nag alaxira ma nga xam ne moo am njariñ ndax moo dul jeex lam yatrukoo mësuñoo bàyyi li doorin ngir am tiit aw imlaaqin wala ngir ñàkk am ran ndigal minal mudabbiri mu bàyyi ko ci aji doxal mbir ya alxalaaqi ka di ab bindaakoon bal li fi nekk tabatoo saxoon nañu fil amri ca ndigal la bil ashwaaqi ànd ak ay cofeel lam yulhihim mësuleen a soxlaal maanaam mësuleen a gàllankoor anhu walis ndigal la xinal aswaaqi koomum marseya mu ne ñoom day ndigalul yàlla dañ koo tegoon ca kaw gën koo fonk ci leneen lu mën di doon nga xam ne tiit du leen taxa saalit ba bàyyi ndigal ñàkk ak xat-xat du leen taxa bàyyi ndigal mukk dañ daan sax ca ndigal la ànd ak sopp ndigal la nga xam ne lu marché bi neex neex du tax ñu fàtte ndigal bu ñu wootee dem ci xare ba mbaa ñu wootee ci jàkk ja rek ñu daldi bàyyi marché baag lépp li àdduna dëgmal ndigal la door a dellu si ca marché baag koom-koomi àdduna yi wakachefoo wuññoon nañu wuññ mooy muri ak dindi dojun natal afaaqi lëndëmu gox ya bil ilmi ci xam-xam wala xamali ak jëfe wala wifaaxi akuk dëppoo ne saxaaba yooyu day boole guñ boole woon xam-xam bu wér ak jëf ju sell ak doon benn ci seen biir yett yi ci lañu dindee woon mboolem lëndëm yi nga xam ne moo dajoon kaw suuf ñoo leeraloon àdduna ci kaw xam gu wér ak jëf jiw ak doon benn te yàlla tax ak rim kawti fu tedd nga bixim ci ñoom min saadatin ci ay sang xoddaaxin ñu di way ñaw mooy yeewu ak muus xaasoo ñooñ làq nañu alxalaawata neex ga minal madaaxi ca mos ga ne dañoo doonoon sang yu tedd yoo xam ne yàlla leen teral ndax dañoo mos yàlla mu neex xamatuñoo bàyyi yàlla teral leen nag teg leen ca kaw li kaw alayhimoo yàlla na doole nekk ci ñoom ridan ngërëm ulaaqi loolu danaa taseeg bi ci moom man ka nga xam ne ixtawa làq na siyaadatal itlaaqi cangug boyal ga maanaam càng goo xam ne moo féete kaw càng yëpp boo ko defee nag siyaadatal atlaaqi bi fathil hamzati atlaaq nekk jamhu talaq muy cangug tuur ya maanaam càng goo xam ne moo raw ca tuur ya muhammadan turam mooy muhammad salla yàlla na dooli tedd nga alayhi ci moom albaaqi yàlla ki aji des wa alihi ak ñoñam wa sahbihi ak ay saxaabaam al atbaaxi ña di déelay asamaan maanaam ña kawe bu mel ne ña nga ca asamaan ya mbaa seen kawe àgg na ci kawek asamaan dafa tuddoon saxaaba yi ak seenu mbaax mu ñaanal leen yàlla dool leen ngërëm te moom sax yàlla laafaale ko ci biir ngërëm la ba mu taseeg sangam bi nga xam ne mooy sangu ñëpp te mooy muhammad dana ko yàlla dolli teraanga nag mook mbokk mi yaag saxaabaam yooyu nga xam ne yàlla leen yëkkati woon ba ñu kawe bu mel ne